léegi ñuy ñëw sëñ bi ku tudd Cheikh Ibra di nga tudd maam Seynabou Ndiaye maam Seynabou fan la bokk ak kan mooy si maam Seynabou Ndiaye boo ñu ci doon xamal dara. maam Seynabou Ndiaye ni nga xam ne boo tuddee sëñ Touba teg ca maam Jaara Buso rek. noonu la demee. waaw kee waajuru sëñ Touba kee waajuru Cheikh Ibra jaaraama maam Seynabou Ndiaye la soxna Jaara Yordi Ndiaye yaa ko mosal waa Njare Ndiaye. sawa ngaañ rod na yaa taxe maam Seynabou Ndiaye waajuru Cheikh Ibra te bokkam ya ca Njare ñoom ñëpp ay jànkate alxuraan Cheikh Ibra ab kaamil la mag ay mbindam yu bari la bàyyi foofa dagg téere yi ñu ko doon takkal ak yëpp ne day wuti yàlla boobu dox lañ ko jàppe woon moo tax da nga dégg ku naan bi Cheikh Ibra bi ko sëñ Touba seexal da ko naan xuma demal sa yaay jox la ganaar gu xonq loolu xanaa xiram ko di koy def Cheikh Ibra nekk wiir ci loolu sëñ Touba wiir ci te sart yañ sartonte woon sax du pour sarti seexal ba mu njébbaloo donc da ko ne sëñ bi da koo xamal ne ko bañ waxantee ca noonee ci njébbal gi Cheikh Ibra sëñ bi di ko jéem a gàntu mu ne ko tànk bi yàlla laay topp damaa topp ku ma yeggale ci yàlla laa bëgg mu ne ko mi ngi soog a dugg sama nopp mu ne ko damaa topp tànkam ba mu socci sa jëmm ji boo ma ko feeñalee ma jàll boo ma ko feeñalul ma jàpp ci yow xam nga da nga topp sàcc ba mu dugg ci kër gi ne leen day feeñ wala ñu yóbbu waa borom kër gi sëñ bi nag xam ne du kii mu ne ko nag damay wax ak yow nga dema tontu waaye boo ma fekkan dundoo de sëb xabru donc mën naa caa liggéey yàlla ba ci li ma bëgg ci yow sama mbëggeel sama cofeel danaa ci liggéey ba jot yàlla sëñ bet aalu ne ko may nag loolu laa def ba jot yàlla tamit ndax xam ne ci suuf si la daan dëgg asamaan see ko daan tiim ci laa jote ci moom loolu ne ko kon nag acca loolu Cheikh Ibra nag ne ko li ma lay xamal it mooy li may sukk fi yow di ko def de yombal xiyaama tax a jóg dara àddina taxumaa jóg lu toll ne karoon fos cinkóoru fos bu ma ko jox ci àddina bi mu demee ba mbooloo mi topp ko mu ne sëñ Bamba dangaa jóg ci la nga waxan man de la ma waxan jóguma ci sëñ bi ne ko may jóguma ci de mbooloo moom la topp de xamal ne ba nga sukkee di jébbul faxasiiti wuum ja ca sa tànk yi de mooy loolu yi la topp ba mu sukkee suuf si taqanti bëti woomam mu ne ko loo fi gis lu mu rëy rëy mooma waaye sa mbir laalee segu ca dara te da ko naan malaka ni dunya xawra samadu maa indoo lixtaaru muhammadu ba ma ko sun borom joxee sama xel ci may la ko la nekk waaye ma gis àddina di ràpp te du ma la may lu yàq sëñ Mortala Cheikh Ibra sëñ mag mas na ko woon ne ko Mamar ndax xam nga nu ñuy fayee sa bàyyi yamal xiyaam mu ne ko déedéet mu ne ko ndax xam nga lu ñuy fayee sa bàyyi yamal xiyaam ba mu ñetti yoon mu ne ko ba saa taxawee de képp ku ma la géel danañ la jalal sa jëf fay la ko ba mat nga xam ne toppatoo ma dara ñi fa jal bu toll ne booba jalal Ibra Faal fee bu matee nag ñi soog koo jox payam ak li ko sun borom di neexal ndax bari na lool ci moom la ko nit ñi royee kon Baye Fall ci njare yi ngeen bokk ñoo seen cosaan ko waaw Baye Fall genn bokk gi rek njare yi fii ne noog sëñ Touba bokk ak Cheikh Ibra bokk ak Alaaji Malik sëñ kii gay ma fa cosaan la soq ko Modou Gay jëm mooy ñoom ñooñu ñëpp benn maam bi lañ bokk liñ naan lu baax lépp bokk benn bi njare googu dañ ne Cheikh Ibra ak sëñ Daaru Asan da leen ne sëñ Daaru Asan Njaay moom i ak Cheikh Ibra Cheikh Ibra da leen daan wax naan nun ñaar ña nekkante seen biir nooy seen ñàng ga bi ñu xasee ñëw fii ne ku bëgg see ñàng fii nga nuy fekk fii ne lu fa waay daan wuti njare ci Daaru Xuddoos njare gi ci Daaru Xuddoos nga koy loolu la kër Cheikh Ibra waaw xam nga daa xalimaa fa ne te mu ngeen ci dëkk yëpp de bu barkeel gi la yàlla def da ngay dégg ku naan soobaan loola soob man leen wér ijaaba nekkul ci per kurus ci gimiñu koy ñaan la ijaaba ne yaa man ijaaba man sa ijaaba ab li ijaaba fii sana ja waaye sëñ bi nag kurus yi gën naa seerante de bu gën a seerante taxul ni man fii ne boo ko joxoon woyu kurus ga gën a seer de boo ko joxee woyu jox keneen nefere yu bëy mën na caa wér loolu lor koo kee ca des léegi ñu ñëw nag ci dëgg waxtaan sëñ bi yow sa taal bi am na wax naa la ko am na ñuy woor ba léegi xanaa da nga leen di wax jërëjëf boo leen woor ak ndogu di yóbbu ndogu ak yooyu. waaw ma la ca doon wax donc laa la doon wax fii ne yaa ngi nii wala say morom am na ci ñu yor soxna yi njaaloo te mënuñ ci daal dañ ko boole ak moom yor. loolu njaala nga ko tuddee. dama ne yaa ngi dégg ku laaj bi kay ba tey li nga bëgg a toll de loolu kay lu baax kay lu baax ñaari doxin yoo dox njaaloo sa tànk yi sax njaaloo ndax bii day tege fee bii tege fee ngarante dañ ne day xarutaat loolu du gan ci yoon wi de sëñ bi du gan de ku woor Baay Faal bu woor te loolu moom du gan moom bàkkaar ak dëng du gan ci yoon wi ba lislaam xam nga loolu kay dama lay wax rek waaw fii ne àjjana bàkkaar a fa jël yoon maam sunu aadama boo bëggee naan ndëngte du gan ci yoon wi ndëngte dafay jiitu loolu kay waxuma ndëngte man dama la ne woor ba noppi boole woor ak togg ndogo di yóbbu bari na woor ko yooyu duñu am dara ci seen koor gi ndax ci deri Baay Faal yi la ñuy sëgg
foru ba saay min ma jamaa la suloo fi asiwal ma jaala suñ bi wax bari na woorkat boobu bu dogee du dogee dara du am dara ndax jëfam dañ koy fay ñeneen. loolu kay man damaa jàppoon ne sëñ bi da nga naa jërëjëf ko kay jàmbaar la wax dëgg yàlla damaa defe ne kay seex bi daal kenn du ci am ko seen ëllëg wóor déet dama la ne wax naa la yow kay wax naa la ne loolu du gan ci Baay Faal yi du gan dama la ne bàkkaar ci boppam moo dul gan ci àddina ma xam moo fi indi maam sunu Aadama waaye sëñ bi loolu lu ko jotaleeg bàkkaar bii ngay laaj lu ko jotaleeg seex bi maanaam woor ba noppi boole woor dama la ne fii mën ngaa yor soxna si njaaloo te doo ko xam wala ngay njaaloo te sa soxna du ko xam jikkoy jaambur ji ma xamul sama yoon nekku ci waaye doo ci wax benn wax bu leen yow daal man de foofu ma la tontu ma mu léegi ñu ñëw boo bëggee sa tontal bopp man kay damaa def noonu da nga naa jërëjëf da nga naa ko kay ko mel noonu kay xanaa da nga ko war a tagg sëñ bi waaye boo fekkee sa soxna si njaaloo daal mën naa ma ngi koy def te xamoo ko yow min mën naa yaa ngi koy def sa soxna xamoo kumpa ga yàlla teg fee nag fii yàlla dugal kumpa yëpp fa laa koy dugal léegi ñu ñëw ci kii bi sëñ bi léegi daaw de moom yan wu leen daaw moom daa mel ni danoo waxoon ne ñu ak dëkki ndogu yi ñu kii ko ndax feebar beeg yooyu ren moom waxuñu dara moom te yow it sëñ bi kenn mënut laa gis nga takk masque nii ak di raxasoo sel ndax loolu da ngaa gëmul ne feebar bi am na fi wala. damaa gëm yàlla mi wàcce jàngoro laa gën a gëm ci feebar bala maa def tere yi ñeneen dama ndigali keneen damay def ndigali yàlla yi ba noppi sel moom sel la ko gën fopp waaye alxuraan foo ci jàng gis nga mën a faju ji leen waaw alxuraan ci boppam day faj maa woo sifaaun la fii sifaaun li naa sifaa su dóor yi li yaaxu dóor yi ba dóor bu dóor mi ngi ci alxuraan ñi gëmut alxuraan ba defe ne leen mën naa faj nag ngeen ca jàpp ku ci ne jàppal ca la ku ci ne dañ ne la dal sam xelal lay may nga mën a biddanti yow kay masque woon bàyyi maag alxuraan man doo masque doo takk masque bàyyi maag alxuraan du yaa ko wax de boobu de fekkuma la nga takk de damay laaj ba xam ne comme réew man kay mi ngi nii ma yor nii mi ngi nii ma yor barrière yi ñu daan dig mesure barrière yi ñu daan dig waa mbedd nga koy def waaye boo tëddee sa soxna dindi mesure barrière def foofu kay waxuñu la nga def ko mesure barrière ñëpp lañu wax mesure barrière ci ñëpp yow daal moom da nga ànd da nga gëmul ne feebar bi xanaa loolu laa jàpp ne moom ndax feebar xam naa ne am na wér am na am na li mun sili la naa wadaay waaw gannaaw jàngoro yi ñëpp bokku ñuy jàngoro boo demee hôpital bi doo ci ëggi nag da nga naan ka tension dal na faju jabet wala ka jabet dal na faju cancer yow yéeg ak sa jàngoro ji daal te bàyyi nag suñ mucc gi nu yàlla jox loolu kay njiitu réew mi ko digle man kay wax de yàlla digle ma nekku ci li may wii de maa ngi ci ndigal yàlla maa ngi waaye masque yeeg yooyu moom loolu daal si moo yaa ko dese ne ca yow kon baax na waaye man kay damay takk masque xaaral ma takk bu baax déet loolu kay président bi moo ko digle wala nga kuuse bu boole waaw déet loolu kay léegi waaw léegi ñu ñëw ci réew mi sëñ bi yaakaar naa ne fan yi dégg nga coow lu métti loo xam ne loolu sax dafa tiis ba nga xam ne fu lu mat fukki nit ak ñett nelaw de faatu nan fi ci ay coow yu ndaw yoo xamante ni wàllu jigéen ak góor la rek ci la tàmbalee xanaa xam nga sax yow di nga déglu information yi dara ump la xanaa dama lay tàmbaleel nga ubbi li ci def. loolu de man sama yoon da ci de bàkkaaru jaamu du ma ca fexee toq. de li xew ci réew mi ñu fa téeméeri ne nangami nit gaañu ñu yàq fi océan yàq fi lépp ñi gaañu ñu leen gaañ bàkkaar la man xatal la moo ne mu tax mi dafa jasaawu jaanam yow sa yoon nekku ci xamoo lañ ne moo xew na xamoo xewut dama leen ne loolu yi ñu naan xew na fi ne ña koy def ñëpp bu doon ko ko def yàlla saxal sa bopp dongi ganaar da nga nuyu nit ba noppi ne ko kes dama sama yoon nekku du ma ci wax bu doon ku ko def noonu ku ko def sa bopp sax dongi ganaar da nga nuyu nit ba noppi ne ko kes yàlla xapp sutura ci mbir yi rek kon da ngaa bëgg ñu bàyyi ko noonu rek man kay waxuma ca loola dara yaa ci wax loo ciy wax. léegi fukki nit ak nangam faatu ci waaw dama ne loolu. procureur atiwu mu yoruma réew mi. loolu bàkk ak ñoom neen ci seen loxo lépp fukki nit faatu woon na lu yàgg te sama yoon mus caane ña daan àtte loolu ñu ngi ci réew mi ni mu yëngoo ren moom sëñ bi moom kilifa yëpp a ci am kilifa yi aada kilifa diine yëpp a ci war suñ kilifa gi am la mu cay wax na ko ci mun na suñ kilifa wax ba nu toppaat ca gannaawam di wax dee su toggantu ci ayug jaamur réew mi kay sëñ bi wax de yàlla nag bu fekkee ne loolu lu toll noonu gaañ na li fi yàqu ci total océan yooyu yëpp yàqu fi amoo looy wax ci réew mi doo amoo benn message booy jëmale ci réew mi. message bu weesu bi sëñ Muntaxa def day xam nga ni ci waxi kese la ñu yem. moom daa boole wax ak joxe jëfam. waaw océan yooyu nga wax mujj na ba noppi eau de sang la mujj doon.